D'accord. 19h 2 minutes on va changer la donne messieurs dames. En tout cas lim doon jéngu de changer complètement dugg ci beneen cap. Cap boobu noonu nag Fatou Mbaye laa bàyyi mu inclure ko parce que ci milieu bi lay nekk. affaire Nefertiti. d'une grande actrice. ñu bëri xamee ko ci série bi nga xam ne moom moo di Babel. maison de production bi di Marodi doon ko produire. ñu gis Marodi génne communiqué ne. Fa Bintou dafa feebar. moo tax du mën a eggale saison 2 bi. ñu toog quelques semaines gis ko mu nekk ci beneen maison boo xam ni mën nañu concurrence su Marodi la muy Evenprod. ba noppi avant série bi di génn moom annoncé woon na que ni ngeen xaar ma ci beneen projet. Fan ba yow mi nekk actrice comme ñoom ñuy say nawle mais seen lii du ngeen ci jug actrice bu jug rek ne ci benn maison def loolu génn fa demaat ci beneen maison te na ngay génnee du rafet yéen luy seen problème yéen actrices yi. actrices yi laay wax man. waaw man tey damay lancer benn défi actrices yi. waaw ñuy sóoraale ñi nga xamante ni dañu yor ay projet projet dafa métti. ci millions yu bari. waaw ci Mbour yi xam na li may wax. waaw man mii di ko waaw comme yow mii doog a débuté nii xam nga affaire yi day métti. tey nga yor sa projet jël say ay millions def ko ci kër gi ñëwagul yaa ngi xaar ki nga xamante ne mooy sponsor. amaana sax mën nga ko gis amaana. mën nga ko bañ a gis. nañ di sóoraale ñi nga xam dañu yor projet yi dafa métti. tey man sama part laa joxe man tëdd naa ci koor sama papa décédé. ñu woo ma tournage ma xam dama yor contrat jàmbur. dama dindi perfusion yi yëpp dem liggéeyi. yow mi man. yow nag yaa respecté contrat. man dama respecté contrat bi ki ma yore contrat bi wooyee da nga war a ñëw tourner c'est forcé da nga war a ñëw eggali sa tournage dama ne ko dinaa ñëw may ma 2 jours rek dama ñaan ñi may ma parce que dama nekk ci contrat. waaw moom koy amul dama dem tourner ji eggali sama tournage ba pare ñëw tëddaat continuer sama feebar. xam nga tey man am na lu ma respecté ci contrat bi ma nekk. mais tey feebar nga génn nga lancé nañ message def nañ dañu feebar mais. ak lu mënti doon feebar bu mënti doon pour man pour respect ak ki nga xamante ni yàgg nga liggéey ak moom ndax parfois da ngay nekk ci bërëb. surtout moo la wone. waaw moo la wone mu la fësal waaw man damay nekk ci bërëb. dire vrai nag man damay nekk ci bërëb damay dem ba liñ may fay du ma fa téye. kóllëre gi ngor gi man noonu laay liggéeyee. damay dem ba fi ma nekk kóllëre gi ngor gi moo ma fay bàyyi. pour ñi nga xamante ni tey dañ leen a wane fësal leen ba ñëpp xam leen nañu bàyyi ñoon cër projet dafa metti ki nga xam dafa bind filmam mu jaral ko tout guddi ba guddi du nelaw du def dara mi ngi ci projet mi di réaliser kooku tey war nga ko delloo benn cër xaw ma nag moom lu ko dal mais man si c'était man du ma comporter nii xaw ma nag bu ma dee raam sax dinaa raam ba eggali sama projet parce que personnage changer personnage dafa metti ak a metti tey man su ma bëggoon ñëw toog fii premier jour ma ñëw troisième jour mën nañu Fatou Mbaye Diagne lañ bëgg mu toog fi tàmb sénégalais comme tàmb ba pare waaw sénégalais tàmb dem ba feeñ ci saison 2 bi waaw am na ñu bëri sax dañoo découragé sénégalais waaw sénégalais ak koo xamante ne te ku la ni aussi nga baal ma ku la ni partenaires yi aussi du newul woon profil Fa Bintou moo leen fa bàyyi woon tey jii Fa bàyyi na am na ñoo xam ne Diagne Fa moo ko neex bu sànneew dootul seetaan loolu day yàqal maison bi ci xaalis loolu aussi loolu tam dafa metti parfois da ngay gis koo xam ne day def projet am ñi dekk ba mu yàgg rek gis ñi def rip waaw ñi ray ki nga xamante ne moo nekkoon acteur bi. waaw fekk problème loolu day indi problème. nañ di dimbali ñi nga xam dañuy bind seen film yi di ci def xaalis. di ci investir c'est pas facile. ak bari xaalis bu ciy dugg. dafa metti man production yi ñi koy def dama leen a yërëm. parce que dafa metti nañ ci sóoraale noonu bu baax parce que Sénégal tey pour nga jël changer benn personne jox ko rôle bi nga xamante ne tey moom la Diagne duré ñu bari mën nañ ko bañ a nangu. parce que gis naa ñu ci bari ñoo xam dañu génne def ay vidéo di wax ni lu tax ñu jël kii gel bi lu tax ñu jël kii bi pour ñu accepter beneen personnage day metti nañ di sóoraale man na xaw ma mais man je pense personnellement c'est personnel ah je pense que ni comme Marodi Evenprod ay maison concurrence la donc man jàpp naa ni Evenprod moo proposé Fa Bintou par exemple bu doon Marodi da ko doon fay 1 million Evenprod na ko man 3 millions laa lay fay loolu ci maison de production yi la parce que affaire de concurrence Fa Bintou tamit moom am na droit wu bàyyi 1 million yi dem jëli 3 millions yi ak boo fay dem ci defin bi parce que gis naa acteurs yu génn critique ko na loolu du yëfi gor loolu yëfi wor la gis naa ay acteurs yu nekk ci biir série bi génn def sortie boobu acteurs yooyu sax génn sax di wax noonu est-ce que ñoom duñ dem ba def loolu ñoom merci beaucoup ba pare aussi tamit affaire de xaalis la ba pare aussi tamit la est-ce que Fa li mu wax ni dafa feebar est-ce que dafa feebar parce que gis nañ ma pot mu génne en réellement kii kon feebarul woon dafa feebar yooyu la wax merci beaucoup boo liiree texte bi da nga xam naan kii kon feebarul woon est-ce que tamit ñi nga xamante ne si ñoom ñooy waa Marodi pourquoi heure bu ñu indilee benn affaire mu neex bees ñëpp kontaan bég ci actrice bi deuxième saison bu ñëwee day mujjee daw wala doo xam parce que ku ci mel ni Marème Dial moom dafa génn dafa def sorti wax ni que moom carrément liñ ko fay baaxul
moo baax Marodi nag ci deuxième bi moo tax mu bàyyi man maison de production aussi man tamit est-ce que Fa Bintou wax nga ko léegi est-ce que du 1 million bi ñu koy jox Marodi ñee dañ ko woo jox ko benn 3 millions exemple rek benn 3 millions d'accord comprendre nga voilà est-ce que du ñoom man ci maison bi laa wax est-ce que maison bi ñoom ñoo war a xoolaat tamit mais parce que maison bi ñu ngi leen ñi ngi wax loolu Marodi ñi ngi wax naan ñoom problème mu deuxième saison la ñu am loolu aussi maison bi na ci taxaw waaw na ci taxaw ut ay experts yéema lijjanti loolu Marodi lu mu produire première saison deuxième bi dañu koy seetaan mu toj dëkk bi mais deuxième bu ñu ñëwee Sénégal la ñaan buñ changé wul acteur changé actrice yéen ngeen mënoo leen deuxième saison Sénégalais ñoo ko wax donc leen taxaw leen seetlu ngeen xoolaat bu baax parce que seeni deuxième saison tout le temps da ngay gis ay rip ay koo xamante ne tey dañ ne dafa dee nga jekk moom yaa gis ko ci beneen production du neex daal loolu la ko Sénégalais waxee ceeb bi du sax ñun daal man daal comme ni ma ko waxee rek nañ di bàyyi xel ñi nga xam dañu yor projet yi wuñ ko Zador moo tax comme artistes yi nga xamante ne tey loolu lañ opté loolu mooy seen métier nañ di xoolaat bu baax parce que man tey maison de production bu ma ko woon a ma fii yëkkati benn somme fay ma arrangé wu ma nga bàyyi dama ne kooku du ma tourné kooku yëkkati waa téléphone am pourtant mënoon nga dem dama doon def benn lancement rek ma ne ko non non xam nga tey mënoon naa dem ba ci digg bi ñi commencé dama xam ci loolu ma jekk ba mu yàgg génn du ma def loolu dama lay wax au début dañ ma fay arrangé wu ma mënuñu tourné loo gis ci début la surtout mais Fa Bintou bi muy ñëw première expérience am la xamul woon kase xëy na daa dem ba ci biir dégg naa sax ñu ne mu am manager peut-être le fait que ngay dem milieu bi moo mel noonu le fait que ngay dem da ngay gën a am expérience même boo amul manager Diagnard même bu dee amoo manager sama Fatou Mbaye laay woo moom mooy nekk ci lii moom moo war a diriger nga jekk ba mu yàgg gis Fatou Mbaye ci leneen xam nga loolu neexul lii day yàq projet teg ci ñëw ci li nga xamante ne si moom moo di Fassema nekk fa nag une grande animatrice moom la fay joué parce que moom mooy invité ñi femme divorcée yi nga xamante ne si koy woo ñànk dëgg yàlla waaw mooy loolu daal demal mais ñaa suñu métier lañ ko fa jox mais doom day ci loo ne yaa ngi en direct Albourakh TV Fatou Mbaye laa toogal ñuy waxtaan ci jafe-jafe yi ngeen am ci production yi parce que récemment gis nañ polémique bu am ci actrice bu mag di Fa Bintou donc ñu wax que ni dafa quitté Marodi sous prétexte que dafa feebar ñu teg 2 semaines gis ko mu feeñ Evenprod donc yow en tant que acteur phare ci milieu cinématographie bi du ñàkk di nga ci am observation ñànk loolu lan la mën a yàq ci milieu bi. xam naa ni daal moom. xaw ma problème bi nu mu demee xaw ma problème la xaw ma parce que su fekkee dañ ñoo wax ñu ne dafa feebar. waaw ñu gis ni dafa feebar parce que nit acteurs yi. waaw actrices yi ay nit lañu. waaw donc mën nañoo signé contrat ci benn projet ñu xëy feebar. bu ñu feebaree seen santé bu leen mayul participer ci projet bi dañuy dem toog. mais su fekkee dañ ko gisaat après mu defaat beneen projet ça veut dire que kon feebaru. waaw waaw kon yaa problème. waaw problème bi nag xaw ma lu problème bi lan la. waaw xaw ma ko quoi. waaw waaw. parce que du ma xuus ci lu ma xamul. mais loolu est-ce que du indi guerre entre maison de production entre Marodi ak Evenprod parce que ñu bëri ne nañ Evenprod moo jaar ci suuf jënd booy bi proposé ko peut-être cachet yu ëpp boobu gis nañ waa kër Marodi yi génn nañ di wax ñoom aussi pot nee na kon booy bi feebarul woon. yaakaaruma loolu parce que maanaam du problème mu guerre entre les producteurs wala maison de production yi c'est-à-dire que moom en personne moom actrice bi. am na staffam am na ñu ko diriger. donc kon moom amul benn intérêt di ñu koy xeexee quoi. non non je pense que ni peut-être am na problème bu ci am boo xam ne ñun xamuñu ko donc peut-être mu nekk ci diggante Fatou Bintou ak Marodi. bon ñun xamuñu ko. mais nañu rafet njort te bàyyi noonu ba ñu xuus ci loolu. ba jusqu'à bu ñoom ñu xool ñoom ñu xam lan la. d'accord mais bu fekkoonte ni ñun feebar lan ñuy wax. suñu ko gisoon ci beneen production. waaw ñun ñëpp dañuy jàpp def feebar. d'accord mais comme gis nañ ko ci beneen production nag ça veut dire que kon feebarul woon mais maison bi est-ce que deful erreur waru woon jël certificat médical actrice bi ba xam ni daa feebar. loolu erreur la de waaw. non moom mu joxe ngant. waaw je pense que ni xam nga tey maison de production ay structure yu mag la ñu wax. yu professionnel waaw. ay cuune nekkuñu fa. waaw ay cuune ñëpp kon ki wax ni dafa feebar peut-être yóbbu na certificat médical bu wér bu firndeel ni dafa feebar. ok li ko yóbbuwaat ci beneen production nag lañ xamul. lañ xamul waaw. peut-être tamit kaay wax la benn affaire. waaw ñëwal. mën naa production yi mën naa bañ a bokk. ok. sama santé mën na maa mën a bañ a may ma bokk ci production bii ma bokk ci production bi. parce que maam liggéey yi bokkuñu. plateau yi bokkul quoi. ok production boo xamante ne nii donc production bu metti la. waaw.
nga pousse Moussa xam ne sa santé may la ko nga bàyyi donc am na beneen production boo xam ne peut-être moo gën a yéeme may moo tane wala sa santé may na la pour nga liggéey ci moom nga liggéey ci moom parce que tamit acteurs yi suñ liggéeyu duñ lu ñuy dundee quand même li ñuy liggéey ci la ñuy dund voilà layaluma kenn layaluma production yi producteurs yi layaluma kii actrices yi wala acteurs yi bokk d'accord ñànku seen milieu bi daal yëngu na moom seen milieu bi daal yëngu na moom yëngu na de gaa neen acteurs yi léegi dañuy wor quoi ak actrices yi waaw mais ñànku nag mais ñànku am na lu mu yàq ci production bi ba Babel saison 2 bi ñu bëri dañoo bëggoon di gis Fa Bintou am na partenaires yoo xam ne peut-être Fa Bintou moo taxoon ñu ñëw ci série bi di koy sponsoriser am na nit ñoo xam ne Fa Bintou moo taxoon ñu koy seetaan est-ce que loolu du yàq xaalis ci maison bi waaw moo tax ma ne la loolu problème la loo xam ne ñun mënuñu koo xam mais tey jii nii production bu toy ni Babel donc Fa Bintou daf ci am impact bu rëy waaw bu ngandee donc su fekkente ni commencé nañ ko mu nekkoon te production yooyu noonu yaaram du ay 100 francs ñoo koy def waay la moom la Fatou Mbaye wax sànq de ay millions koy def ay millions koy def ñu xëyee benn ak actrice phare bi génn donc loolu dafay impacté lool ci production bi xam nga donc loolu yàq la mais bon ñun mënuñu xam parce que mënuñu xam mënuñoo wax lu rafet lañ ci mën a parce que xamuñu fuñ toll xamuñu ban problème moo jàpp d'accord mais yow mi bokk ak moom musa bokk ak moom plateau Khalisso moom ban façon nit la hormis actrice nit ku baax la wallaahi nit ku baax la barke Alxuraan nit ku baax la nit ku sérieux la nit ku bëgg liggéey la donc mais problème nag doo xam gis nga ñun gars yi seen biir maanaam production yi dafay am ay problème yoo xam ne fépp footum biir néeg la waaw waaw lañ koy réglé donc du Fatou Bintou en personne mais Fatou Bintou am na staff donc loolu mën na nekk problème boo xam diggante staff Fatou Bintou la ak maison de production d'accord jërëjëf sama xarit bi kontaan naa ñànku mais Sané ak locataires yéen a ngi bëgg a rey nit ñi yéen it mais yéen lan mooy seen problème ba mënoo leen am sponsor yu mag waaw ñoo jël lépp kaay dañ leen sédd waay ñoom it nag waaw bu mag la waaw macha allah waaw tax moo leen am benn sponsor c'est vrai waaw jeex na kontaan nañ yaali kontaan nañ waaw ma mi ngi lay nuyu